fan nga jaar. waaw ñu sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed quoi vraiment di gërëm ñu fi fekk yëpp wax dëgg yàlla. mais acte bi Boy Niang def nii tey. mu mel ne am na fi ñu doon xaare mais moom mu def ko koo xam ne seen rakk la. lii yow ban yëg nga ci am. non macha allah acte bu noble la man c'est la première fois sax mbëri woote man ma ñëw ndax Boy Niang dafa am yëg dafa jël téléphone am woo ma bisu guddi na ma tey maanaam ñun mbëri ñoo daje fii quoi wax li nga xamante ni moo ñu metti wax li nga xamante ni moo ñu neex xam nga kon nag dañu ñaan yàlla sama borom rek ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim terminé ko ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp loo xamante ni wax na ko fi rek wax nañ ko fi yaa ngi dégg gouvernement bi président Macky Sall ak gouvernement am ñëpp ñoom ñoo xam ñoo yor seen idée ñu xam ne ñun mbëri ay doomi Sénégal lañu ñu xam ne ñun mbëri tey ni ñu yàlla wërsëg ci làmba yi doomu aadama yi lañ koy bokkal kon nag ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax lépp loo xam ni waxtaan nañ ko fi rek bu soobee yàlla moom président Macky Sall mu nangul ñu ko incha allah rabbi ndax vraiment lamb ji instant bi xam nga si li gën a yor Sénégal ci la bokk ndax boo xoolee affaire immigration clandestin bi mbër yu bëri dem nañ bëkk yi mbër yu bëri ñii bëkk nañ dee ñii dem nañ Espagne ñii dem nañ fu nekk lan moo ko waral lamba ji téye bañ ko ubbi te vraiment loolu war na mën a ñàkk quoi dañ ubbi lamba ci mbër yu bëri waaw loolu mooy secret bi. ban mbër ñu bàyyi la nga dem toog. am bon problème incha allah jaayee faay. proposition lamb en huis clos bi nan nga ko déggee mën naa ne. lamb en huis clos. loolu mën na de bu ñu ko sori sax loolu pertement promoteur la mais lamb am ñaari mbër na si biir géew bi keneen new fa loolu mooy lan loolu neexul ah loolu moo bu ñu ko jéem sax mënta nekk. waaw mën na nekk. jaajëf ak lan ngay wax Matar. Iblis yàlla moo ko fi wàccee ku ci war a dee da nga ciy dee mais nañu ubbi suñu lamb ñun ñu bëri loolu mooy wax ci quoi ok.